d'habitude baaxawuma di blague waay tey il faut ma kaañoo sama gars yi waa APR parce que dafa am lu ma seetlu fii Pape Diouf dama ko seetlu dafa gêné wu daal parce que ñu fi nekk nombre bi nga artiste day bëgg bu dee woy mbooloo mi yow ko ba ari gis kilifa yi loolu artiste di bëgg gisee contraire bi rek day sàndu am lu ko neex loolu laa njëkk a seetlu ñaareel bi ma seetlu mooy dama seetlu ne kii caméra dafa rus a génne mbooloo mi daal soo xoolee dafa fixé wu rek presque ci Pape Diouf caméraman bi APR la deuxième vidéo bi nag caméraman bi xam naa ne Pastef la woon deuxième vidéo bi moom wane na ñi fa nekk ñii nag ñoo fa jot a nekk mel na nit ku ndaw koo xam ne tailleur bi daf ko war a ñëwal ba pare dem jël mesure ci ponkal ba pare ñëw ba da koy yëmbax ñoom terrain bi ci boppam daf leen a yëmbax waruñu woon a jël terrain bi dañoo waroon a jël lu toll ak seen pointure no